Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakeesu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakeesu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Mourchid TV di site buy topp. nan lañ koy màggale moom guddi gi xeet yi ñu koy màggale bari na li ci jiitu mooy ñaan li tax ma jiital ko mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa mas a laaj yonente bi ne ko waaw su fekkoon man tase na ma ak laylatul qadri nan laay def lan laay ñaane bu mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni da nga wax loolu boo ko waxee yaa ngi ñaan mooy yàlla yow ku mën a jéggale nga te dangaa bëgg sax ak njéggal suñu borom dafa bëgg a jéggale danga ma jéggal suñu borom bu ko nit ki jéggaloo da ciy ànd ak mbégte boo bañoon a guddal naal nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu nett leen ne suñu borom bu jaam bi jéggaloo tuub fi kanamam ni mu ciy béggee day mel ne waajoo xam ni dafa yoroon i bagaasam dem ca àllub kaañ àll boo xam ni xamatut wenn yoon fenn fu muy kii ci biir gott bi bagage yi réer ko ak waruwaay wi oto bi paan masaran bu doon oto tey ji gileem la ko misaale amut fenn fu mu jëm dem ba mu yàgg mu ne naa tëdd fii ngir faatu daal bu ma faatoo xëy na ma faatoo fii daal bi mu koy waxee rek da nga waruwaay wi jekk ñëw muy oto bi daal jekkee ku baax mu rat ci dugg dem na muy bégee dégg nga moom nga xam ne mën naa jaawale sax ci wax ji buy wax noonu suñu borom nee na mbég mu raw moomu lay am bu fekkee jàmm bi ñëw na jéggaluwaat ko suñu borom tabaaraka wa taala boo seetloo ci alxuraan bari na yoo xam ne gisoo aayam bi nga xam ne moo gën a nekk aaya bi gën a yaakaaru ci alxuraan muy li mu wax ne qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian aaya boobu borom gaa yu baax yi dañ ne mooy aaya bi ëpp bi tax ñëpp mën a yaakaar ci yërmaande yàlla mooy dafa wax ne yéen sama jaam ñi lu si yéen bakkaar bari lu ngeen dëng bu leen naagu ne duma leen yërëm mukk waaw ndax man lépp lay jégale loolu la wax loolu nag xissa moo ko waral ki rayoon sayyiduna Hamza ñu di ko wax Jaxs te noonu ñuy wax sayyiduna Jaxs parce que mujj na nekk ab jullit muy sunu sang bi mu ñëwee di tuub dafa wax yonente bi ne ko man kat damaa bëgg a tuub dugg ci lislaam waaye nag damaa def bàkkaar boo xam ne Seydina Hamza maa ko rey te yóbbu ma ci rey ko dama xotti biir bi génne xol bi loolu bàkkaar la mënu ko wees te yonte bi Hamza yonte bi nee na mooy xayru suhada sayyidu suhada la ko tudde woon mooy sangub ñi dee ci jihaad mooy asadullahi lañ koy wax mooy gaynde ak suñu borom gi sëñ boobu kooku moo ko rey waaye bi mu bëggee tuub li la wax yonte bi ne ko kat damaa gis suñu borom wax wa in ahadun min al musrikina stajaaraka fa ajirhu xata yasmaa kalaam allaahi mooy kii nga xam ne du jullit bu ñëwee ci yow na nga ko fat ngir mu dégg alxuraan ba mën a tuub loolu nag laa bëgg a def ci yow dama bëgg a ñëw sa kër gi am fi fan su ma fi déggee loo xam ni dal na sama xel ma tuub yent bi ne ko yow de li ma yàlla digal nee naa fat ku bëgg a ñëw ci man bu du woon ak loolu tey jii moom neneen lay doxale yow ndax li nga def day na sama baay bu ndaw ba Hamza yow yaa ko rey waaye nag toogal ci kër gi mu toog ci kër gi ñu teg ci dir su néew ab aaya wàcc boo xam ni dama koy tënk rek illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaatin suñ borom wax ne ñi nga xam ne kat dañoo tuub te jëf-jëf ju baax nee na yàlla dana leen jégal te it seen bàkkaar yu bonee sax da koy far soppi muy bàkkaar yi mooy ay yiw yonte bi jàngal Jaxs Seydina Jaxs aaya bi Seydina Jaxs ne ko aaya bi am na solo yàlla dana jégal ku tuub waaye nag sart bi mu ci teg mooy nga jëf-jëf ju baax illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan mooy nga tuub ba pare gëm di jëf-jëf ju baax loolu lépp mën nañu fi bañ a fekk mën na maa tuub rek daal di faatu moo tax aaya bi taxagut ma mën a nag tuub dalagut sama xel mu ne kon baax na ñu teg cay fan beneen aaya wàcc mooy inna allaha laa yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa ne suñu borom leen rek loolu jéggale mooy nga bokkaale ko waaye nag lu may loolu rek dana ko jégal ku ko neex nag la koy jégal
Seydina Jaxs ne ko aaya bi ba tey baax na waaye li ma ci jaaxal mooy li man yesaaw ji li ma yesaaw mooy ku ko neex ginnaaw dana jéggal lépp waaye ku ko neex jooyu mën naa ma dugg tuub ba noppi te neexuma ko mu bañ maa jéggal te ba damay perte ñaar yoon su yonte bi ne ko baax na mu daal fay toogaat ay fan ci la aaya bi wàcc qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum aaya bi ba nu jot gi mooyoon bañ jàngat ko ni nga xam ne suñu borom dafay yàkkamti nit ki tuub nit ki jéggulu si Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Mourchid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Mourchid TV di site buy topp